exemple bi ma la ciy jox mooy ki def meeting pour xupp Diomaye xupp conseil constitutionnel xupp ñëpp woote point de presse xuppee ba naan dil la daa am na ñu ne ci seen ginnaaw dañ maa bëgg a complot dem France 24 dem RFI yërëm tëlu toog jam ñaajo jooy mituñu ñaari fan nga jooy ko. jooyul de loolu iyaa la moo du jooy rek laa wax iyaa ak sa jooy rek laay wax man jooy nit ki mën na jooy su ma ne woon jooy rangooñ nga ne jooyul jooy laa wax. nit ki mën na jooy xool mën na jooy laa wax jooy sama yolof moom du ma sax nekk di dajji man jooy laa wax jooy waaw kooku bu taxawee naan la ay lu conseil constitutionnel dogal ma d'accord mais d'accordul daa amatul pexe jàppee ko xale bi ñu yóbbu ci hôpital bi mu war a jong rek dañ ko jaay doole ba tëral ko mu doog a yëkkati bopp bi na dinaa jong c'est fini jongu force la kii nan lay bañati mais yow da nga jàpp ne Ousmane warul toog assemblée. yow mi sax loolu nga xam en tant que journaliste xam nga ne Ousmane warul toog assemblée nationale Ousmane dañ ko dàq mardi mu doon président assemblée nationale mardi warul nekk assemblée warul sax nekk député li génne Barthélémy Dias assemblée nationale waru fa bàyyi Ousmane Sonko li génne Barthélémy Dias mairie bu Dakar waru fa bàyyi Ousmane Sonko dafa am ñaari sénégalais. déedéet dafa am ñaari loi. déedéet dafa am ñaari article léegi bii dal ci kaw Barthélémy Dias war a protéger Ousmane Sonko kan mooy Ousmane pourquoi. d'accord alors Modou kii di Abdou Aziz Diop daanaka ñu ngi koy wër pour xam naa jàpp ko ci propos yi nga xamante ne peut-être tenir nga ko mais loolu duñu lu ñuy rafetlu quand même. mais kan moo wax ne Abdou Aziz Diop ñu ngi koy wër. Ce sont des informations. bu tukkee ci kan nga xamante ne Feeling Dakar je pense. yow tamit nag Feeling Dakar télé kan la. télé kan la. alors l'ancien conseiller spécial de l'ex-président Macky Sall Abdou Aziz Diop. non gis naa texte bi. voilà texte bi Senweb dama ne bu dee Senweb. waaw Senweb ñoo ko kii quoi. non attends bu dee Senweb. kaay ma wax la amoon nga fi information bu jógee woon ci ñoom ci ña ngay wër Doudou Wade bis bu ñu convoqué Pape Ngagne Ndiaye est-ce que jour boobu lañ ko doon wër bi Doudou génnee lu mu wax maa ngi nii sama kër gisuma sax plainte. dëgg la. doo ko jàppee loolu rek. jàppee ko iyaa rek. mais quand même. Abdou Aziz Diop fu mu jëm propos lu garaaw dëkk bu nit taxaw ne gat sa mën nañ faa wax diw mbaam àll nit mbaam àll ngi ci biiram Abdou Aziz Diop waxu ko waxu yàlla la nettali wala xamu leen loolu yàlla ko wax yàlla nee na nit xaja ngi ci biiram unda ngi ci biiram jaani ñàngoor a ngi ci biiram mbaam xuuxa ngi ci biiram mbaam àll ngi ci biiram gaynde ngi ci biiram yaa ma dégg malaakaa ngi ci biiram nit mën naa baax Zeyna nit mën naa baax ba am taxawaayu malaaka ba am maqaama malaaka nit mën naa baax ba yegg yàlla foo xam ni ci maqaama yi gën a kawe kenn mën la ko wax aspect malaaka bi la génnee waaye Zeyna yaa may dégg bu baax nit mën naa bon ba mel na xaj doo dégg ñu ne dañoo jàpp góor ak jigéen ci mbedd mi ñu doon sëy ci taatu mbaar mi wala ci oto bu yàqu bi wala nangam yàggoo ko dégg yoru ñu jikkoy xaj bi ñu koy def dañoo teg melaw malaaka mi fële teg melaw xaj bi fële teg melaw nit ki fële yor jikkoy xaj xam nga lan mooy mbaam àll mooy mala bi nga xam ne lu ñëw mu consommé ko te mu ngi ci biir nit mbaam àll bu rombee wëtteen lekk bu rombee ndagar mbenn lekk bu rombee law lekk bu rombee mbante lekk bu rombee këtijaan taabal lekk buy lekk day këpp bakkanam bañ xet gi xeeñ ko bañul dara waaye gone yi Pastef yi dañoo bañ dara loolu Ousmane jox ñu consommé waaw loolu Ousmane jox ñu consommé aspect mbaam léegi Abdou Aziz Diop gis ci ñoom aspect mbaam àll bi wax ko nga def ko lu rëy yàlla ko wax ku ko jàpp di nga juum ci moom amaat gàcce ni nga amee woon gàcce ci bi Moustapha Diakhaté ne guñaafee ñu jàpp ko man leen guñaafee kenn du ci jàpp nit ku ko jàpp di nga juum ci moom ci bi Moustapha Diakhaté ne alku ñu jàpp ko alku dañ koy wax dama ko yàgg défendre fu ne dama ne leen bi ma ñëwee si plateau boo xam ne naa la alku dañ koy wax ci jàkka yi di ko wax ci jumaa yi alxuraan da koo wax alku ku ci jàpp ni da nga yabaate
diw ko mbaam àll nag ki yor aspect mbaam àll nga ni ko jikkoy mbaam àll aspect mbaam àll bi moo feeñ ci moom nga wax ko yàllaa ko wax waaw waxi yàlla kan moo ko sañ bañ ci kaw suuf lan moo tax ngeen bëgg a rëyal wax ji ngandel ko gonfale ko la mu wax ni ku nekk mbaam àll nga pourtant ñoom ay xar lañ woon démb mer nañ ci xar ñoo xam ñoom ay xar lañ woon boobu aspect xar bi moo nekk ci ñoom ngeera leen tuddee xar de non ñoom ñoo ni waa APR ay nu mu tuddati kuluna waa APR ne leen d'accord kuluna nit la mais yéen ay xar ngeen loolu ne ci internet bi kuluna xar kuluna dem ba garaawatuñu parce que ñoom booba aspect xar bi xam nga kan mooy xar ki nga xam ne da nga koy yeew da nga ñëw tekki ko foo ko womat foo ko jëmee mu jëm fa noonu leen Ousmane di def léegi kee moom dafa dem ba gis ni ñoom dépassé nañ far womat léegi dem nañ ba commencé naan non womat bi daal am na lu ko gën nañu bàyyi ci àll bi saa boo ñu fekkee loo ñu jox ñu jël mbaam àll noonu lay def ci àll bi la nekk buy lekk day këpp bakkanam lu mu jot lekk doo dégg wolof naan kuruur sa bopp ci xatax mbaam yëy ko ban mbaam lay wax xam nga xatax xam nga bopp xam nga ruur xam nga mbaam parce que mbaam buy lekk day gëmmu ñii bu leen Ousmane di jox bu ñuy encaissé duñ ci xalaat dañuy gëmmu lu mu wax ñu ne dëgg la lu mu wax ñu ne baax na kooku du mbaam àll mbaam àll bu rax mbaam xoox parce que yëpp a ngi ci biir nit. yàlla baax na moo problème bi ñuy ngëndeel wax ji naan Abdou Aziz ku ko woo di nga amaat gàcce comme ni nga amoon gàcce ci Moustapha Diakhaté ci bi mu ne alku alors Moustapha Diakhaté ñu ngi koy nuyu ñu jeexalee Alpha Thiam ci visite bi nga xamante ne peut-être def na ko gis naa nag polémique bi bëri boo xamante ne man daf may yéem personnellement Moodu parce que gis naa ñi ci attaqué Wally Ballago Seck ci propos yi nga xamante ne tenir na ko et que Alpha buzz lay wut warul seeti Wally warul seeti Youssou Ndour warul seeti ñi nga xamante ne jot na leen seeti donte nag ñooñu kenn mënu leen génnee ci culture quand même. mais Alpha mu ngi def rôlam Amadou Ba mi fi nekkoon moo def rôlam parce que Amadou Ba vision bi baaxul ma bàyyi laata nga xalaat ba xam yow nooy xalaatee vision bu baaxul Amadou Ba bu koy xool ni mu ñuul kon naa zone ci moom Amadou xamewul woon ñi yor culture. loo wax baax na. Amadou Ba xamewul woon ñi yor culture. demoon na ba jàpp ne culture bi waa PDS ñoo ko yor gis nga ni mu sonne woon ci tàntaay Ablaye Wade ci préparation bi far fekk ko fi. waaw daa jàpp loolu mooy culture. parce que vision bi baaxul buy xool lu ñuul lay zone buy xool direct ànd verre lay doon ci vision bala keroog bi muy xool sama mag ji Badara Gadiaga jàkkaar la moom dama ne ko xool la Ousmane lay xool de mu ngi jàkkaaroo yooyu mais gisu la parce que vision bi baaxul. d'accord dama Alpha juumul Alpha Thiam culture la yor culture ci Sénégal mënoo ko wax te doo tudd Youssou Ndour. dëgg la culture ci Sénégal mënoo ko wax te doo tudd ñi yor hip hop bi te ñi yor hip hop bi kenn gën cee organiser Fou Malade ak ñi muy àndal bañ ko ba tijji ci ay centre culture ci Sénégal mënoo koo wax fàtte communicateur traditionnel yi ñoom El Hadj Mansour Mbaye yàlla ñu fi yàgg te wér culture ci Sénégal mënoo koo wax te doo tudd Wally Ballago Seck bu la neexee bu la naqaree léegi nag bu ñu la dénkee culture waxtaan nga war a njëkkee léegi waxtaan sëy naa lan la bi ma bëggee ñu waxtaan nii maa ñëw su ma ñëwul woon tañ war a waxtaan yaay ñëw loolu mooy waxtaan bi da ngay ñëw yow ak sa micro wala man ma ñëw ci sa plateau. Alpha Thiam culture bi moo ñëw bureau mbaa moom mu dem wuy ji waa culture moom gis na ni moom comme mi ngi doog a falu mi ngi doog a jël service demagul xëyagul bureau am jëlagul benn temps bi ci bureau am pour xam qu'est-ce qui se passe moom oyof na dem seeti waa culture ñu dialogue mu xam li ci culture bi lan la. ban problème la am mais ci Wally wax ne lu ñu bëgg a def ci Sénégal pour mu dox moom faw mu bokk ci. mais dëgg la culture. xam nga Wally ci ñi ko attaqué et puis c'est malheureux de ay journalistes naan Wally mooy kan Wally lu mu def ci réew mi mais Wally créé na fi emploi. Zeyna nee na am na 100 et quelques emplois. Zeyna il faut nga nangu leen nag mais man attaque personnelle yi may déranger. waaye il faut nga nangu leen nag. man su ma neexoon ne ci plateau yi ñiy animé yëpp maay seen yaay maa leen mën. te kenn mënu ci dara. su ma neexee wax su boobaa mais dama ne il faut nga nangu leen na mu def ci am koo xam ne du jëmmi Wally Seck la een
dogalu yàlla bi yàlla dogal ci Wally Seck loolu la een dogalu yàlla bi la een du Wally man xawma Wally gisuma Wally dégguma sama fu ci Wally mais nu ko yàlla def neex na ma léegi li ne ci man moo nekkul ci ñu bari am na koo xam ne kii li yàlla def Wally neexu ko léegi occasion bu amee lu mu tudd da ci profité wax Wally lim ko dencal ci lu bon wax naa ko un jour nee naa Pape Cheikh Diallo mii ñu ne góor jigéen la ak du moom atteguñ xamaguñ qu'est-ce qui se passe bari na ñu ci génnee seenub denc te dañoo war a yam ci analyse jëm ci moom ci feey biñ ko tudd te ba pare na dañ koo jiital jiiñ ji ba bañ koy àtte mooy Wally bari na koo xamante ni si tey dina ko critiquer wut jëmmi Wally kase yitteelu ko waaye dogalu yàlla bi yàlla dogal ci Wally moo ko saful loolu nanguwul parce que xam nga lu tax mooy baayam daa dund ba dee kenn xamu ko moom baayam deful ci moom li war ba tax kenn war koo xam bu demul fenn pour ñu fay ko du dund mu dem di fay xoolal sa mbokk mi Xaadim Jóob bàyyi jàmbur Xaadim Jóob bu fenul du lekk ay déet doo génn ci li nga ne dama lay wax rek xam naa nit rek laa xam sama man nit damaa la xam génn si yi nga ne sa nit la waaw loolu laa ci xam noonu bu dee sa nit laa ko bàyyi xarit la léegi nag classe googu woo naa ko nee na moom bëtam moo ko may compteur bi dafa rouge yow say nit yow ay nit yu doy waar nga am man tamit loolu jaaxle ma ci maama ñi ma xame ñëpp xam naa am nga may yàlla de yow yaa mën a boole fii ay nit ñu dëggu boole fii ay nit ñu mën a fen Bamba nee na teewul nga ne ci seen digg seere ñëpp Bamba nee na bëtam moo ko may rouge bi moom Bamba compteur bu rouge bi nee na gone bi da ko ne kaay xool léegi Wally dafa am lu Alxuraan wax mooy la ci loolu la Wally nekk dafa am lu Alxuraan wax Wally ci lu mu ne cant yàlla woy na ko woy na ko Alxuraan moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis mooy lan kaay nga sant ma ci xéwal yi ma la jox boo may sant nag dangay mel ni koy tiitaru am nga jasneer solal jasneer bu rafet xoola ñëw ko ba muy direeku am nga prix bu rafet Zeyna mun la teg ko boo toogee ci plateau bi teg ko mun la am nga diw bu seer bu mën a liisal sa yaram mun la diwoo ko mun la am nga portable bu seer mun la foo jëm yor ko bu ko def sax ci poset ngabb ko mun la am nga oto mun la foo jëm dawal ko yóbbu même booy jëm foo xam ne mbegee la nit ñiy dawal yow dawal la sa oto dem nga xamul tax ma sant la lii nga ne déedéet mu ne da nga koy wane da ngay wane li ma la jox pour wane ni man li ma am cant gi ma ciy cant yàlla mooy xéwlu yàlla gi ma jagleel sant ma wane ko moo di sama cant ñoo sa fa wut waale xam nga ki taxaw ne am naa 103 emplois maa ngi fay 103 personnes plus ndimbal li may def muy social bi yow sa dépense su kër matut nga di ko critiquer waxumul da ngay fay benn nit mais amoo dépense ci bis boobu bis bi nga toogee ci plateau bi di fenal nit yow dépense woo wala yaa ngi am problème 5000 wax nga li ma lay wax mooy dépense woo amoo dépense parce que ñun gone yi ne ci plateau yëpp dañu am problème 5000 amoo benn problème mooy amuloo dépense yow amoo benn problème c'est-à-dire yow Wally na man maa ngi fay 103 personnes plus samay social te dëgg la fi lu leer la wax dëgg gu wér loo xam ni kenn du ko sikki sàkka léegi yow amoo yow bi ngay jógee seen kër yow da ngaa teel a yeewu daw génn ngir da ngay bañ maire bi dem jëndi fonde ñëw naan la loo yor foofu yow da ngaa génn maire bi ñëw fëgg sa néeg du la fa fekk maire bi mooy dem ci bitig bi taqale pour am dépense su kër gi yow bala ngaa ñëw gée après gée fekk maire bi sonn na moom ba tëdd parce que maire bi bëccëg yëpp da nga ko bàyyi muy jaay taabal di defi leneen yow nga toog ne da ngay attaqué Wally ci ni ko yàlla def te Wally dégg yàlla mi ne wala sax fa yu'tika rabbuka fa tardé alam yajidka yatiiman fa wala yajidka aa'ilan fa wala yajidka aa'ilan fa fammaa yatiiman fa laa taqhar wala saa'ilan fa laa tanhar wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis nga ne da ngay attaqué Wally du Wally nga songu li ko yàlla defal a soof loolu nag day am ba ci ñun ndaw ñi judd bu yàggul ñëw nekk ci milieu bi nii mais yor da ngay am. yor ngeen de. ah li ma la wax nga bëgg gaare ci buntu bii. li ma la wax nga bëgg a fayu rek li ma la wax nga bëgg a fayu rek. da ngay dëkk ak nit. ngeen bokk benn biir. mu am jalousie ci ba nga yëg ko ba nga sentir ni kii moom am na problème. dëgg la ça arrive. pour lan mooy kii kat ci 2 ans rek ci la am tur. ci 2 ans ci la am xarit bu ne. ci 2 ans la ko kilifa bu ne di fréquenté. waaw ci 2 ans. la am benn vélo boo xam ni te kii amul woon sax pneu vélo. comprendre nga
xol bi togg kooku tey fu mu fekkoon occasion bu ko Zeyna tàlloon micro rek mu wax magam musiba wala rakam. dañ koy gis mu ngi ci showbiz bi. looloo dal Wally Wally nag benn cat rek la am benn cat am na cat nag. mooy lan cat bu garaaw nag ci moom. mooy lan dana ci góorgóorlu kemtu lay kàttanam man su ma koy conseil lii yàlla na ci jot yàlla nañ ko dagg mu jot ci. jaañ dina ko yóbbu mu jot ci. xam nga ban cat la am. mooy lan daa mën a woy te daa xew ci jamono. lii mooy yëngal moroomam yu bari waaye nag kuy wax ci Wally lu bon. daa mën a woy de. ab artiste moo ne ci ginnaaw ab artiste ne ci ginnaawam may ko 100 000 pour mu wax Wally lu bon. wax doomi Thione Seck ak jaaga bi nga xam ne liggéey bi gënoon fës bi mu faatoo la feeñ muy lan ku masa faatu utal na la càngaay fayal la bàmmeel yónnee seen kër ga nga dëkk luñ la saraxalee luñ la ñaanale bi mu dee la loolu feeñ kooku doomam mën naa torox. après bëgg yonent bi ba bara sëy ba jëkkër ji gërëm ku bëggul yonent bi mënul loolu. loo xam ne ñun amuñu ko. ku bëggul yonent bi mënul moo tax ma ne kooku ndax doomam mën na torox. c'est pas possible ku koy nangu rek. nangu rek. moo tax Alpha Thiam yoon bi mu jël baax na li ci des nag mooy ay nitam génn saaganteeg waa Pastef parce que Pastef du ñuy négocier de. oui Pastef dañuy saaganteeg ñoom. wax naa la ki ma fi saaga woon benn yoon ci Pastef. kan la dama ko la saaga. tëdd ba ay lan 0h29 xaw ma mu woo ma téléphone Modou Fall man ko wax mu saaga boo bàyyil Ousmane Sonko daal di saaga ma arrêté numéro bi bind ci saagakat bi réglé sama réveil 0h29 comme des fois damay challenge la bu ma nee la ba 0h29 bu sonné rek ma yeewu woo ko ku wuy téléphone bi ma saaga ma def ko weer léeg-léeg yaayam wuyu ma saaga léeg-léeg jabaram man téléphone man numéro bi laay saaga rek moo ma ne ma Moodu baal ma bàyyi naa yow benn yoon laa saaga nga saaga ma 1 mois sama jabar sama yaay yow ku jël téléphone bi nga saaga te xaaju guddi rek ngay woote ma ne ko heure bi nga ma woowoon mu ne ma baal ma dootuma ko defati ba tey jii ngóor soo sama xarit la dañuy jokkoo lu bari. da doon essayé ma ne ko du ma la porter plainte du ma la yóbbu fenn maa koy fayal sama bopp weer laa ko saaga weer benn yoon la ma saaga benn saaga ma saaga ko 30 fois ku jël téléphone bi ma saaga la yaayam maamam nijaayam jarbaatam jabaram ku jël ma saaga sa ndey mu xam ni moom xorom la naan man kaani laa naan Alpha Thiam ay nitam nañ génn jàkkaarloog Pastef équipe bu ñuy saaganteel. oui en parlant de ça kii di Mamadou Diallo dafa présenter sa démission au ministre de la culture des artisanats et du tourisme Alpha Thiam. Selon lui, plus de 112 heures, les réseaux sociaux sont devenus le théâtre d'une violence verbale inouïe à son encontre, entre injures, insultes, diffamation et propos dégradants. nee na looloo waral mu démissionné. nañ ko remplacer keneen. yow kii lu ko dal. yomb na nañ ko remplacer keneen nañ indi keneen mu jël postom. yow juru xeex. waaw. xoolal bu mu ci mer bu mu ci xuloo bu mu ci xeex bu mu nekk di wër loo na doon Lat Joor tubaab ba na indi keneen mu remplacer ko point démissionné na keneen ñëw toog. d'accord dañu doxal bu 2029 ñu boole leen ak Ousmane Sonko Diomaye ak ñoom ñëpp nag ñu dem ñu indi ñeneen ñoo xam dara ci réew mi ñu mën koo liggéey entreprise yi kon ne dox tey naa la wax benn affaire de seen fii bu doon ba réew di ba seen télé bii télé bu bees la yàlla na ko yàlla kaweel am sud yu bëree ci réew mi bu doon ba jamono di neex boo fi ñëwee heure bi da nga fiy fekk xale yi coow li jàppal bàyyi li parce que ki ko ibbi yéene mooy ñi amul ci luñ jàpp am ci luñ jàpp waaye nag du dagg deretam mukk di ko joxe day yoot ndànk-ndànk parce que réew mi woote loolu moo tax dem ci télé mu wéet moom doonatul xas doonatul kirim lu mu wéet ànd ak ñoom te xam ne jamono ji la pale ko gën a wéet fuuf premier ministre moo gën a wéet parce que ña fa nekkoon léeg-léeg ñu laaj seen salaire parce que Abdourahmane génn na fii ne cabinet amuñu salaire ku dem na ba nekk cabinet Abdourahmane mënoo am salaire keneen ko ñàkk fa seeneen salaire na nga gore d'accord jërëjëf Modou ñu ngi lay jaajëfal maa ngi lay jaajëfal di leen jox dig daje beneen di nga am sopp ne yàlla suñu borom inchallah jërëjëf allez merci beaucoup Modou maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Diagne yow ak Modou tey def ngeen ma ko de li ngeen ma wax nii xam nga ni